ba tey jii mu delloowaat nit ñi seen alal kon loolu ñun dañ ciy kontaan di ko ñaanal aussi yàlla defal ko jàmm parce que lii aussi teraanga la waaw nit ki bu la defalee teraanga aussi da nga koy gërëm parce que ñun yaakaaruñ ko woon te ñi ñu fi toj te kenn fayu leen bëri na kon bu ñu yàlla wërsëgalee tey jii mu woo ñu fii ci salle des banquets gërëm ñu sant ñu masawuñu li nga xam ne moom moo metti woon retourner encore jox ñu suñu ay titres fonciers promettre ñu de 10 millions à 20 millions dinañ ñu ko remettre pour ñu mën a tabaxaat kon loolu nu ñu def lu remercier président de la république di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal aussi mu toog fi ci jàmm ak salaam. waaw parce que nit ki aussi parce que lii dafa metti li ñu daloon dafa metti man mii di wax ak yow am naa ci ay terrain ba pare am na ñoo xamante ne man dañu nekk extérieur yónnee ma seen xaalis ma jëndal leen. am na ñoo xamante ne aussi ñi ngi ci dëkk bi ma jëndal leen te yaakaar ak yéene li ma yéene sama bopp moo taxoon ma doon def loolu durant les 2 années am na ñu ànd ak seen gor am na ñoo xamante ne lu nekk wax nañ ko kon boog tey yàlla bu defee tey ñun ñëpp ñu daje fi c'est une grande surprise parce que des fois dañ doon wax naan dañ doon wax rek mais duñ ci jot mais comme yàlla def na tey jii ñu daje fi man ci sama wàllu bopp man dama kontaan ba pare dafa am charge encore boo xamante ne mi ngi nekkoon sama kaw boo xamante ne dama ko décharger. kon lu mel noonu bu amee tey jii ki ko def il faut ñu gërëm ko loolu mënul ñàkk jaajëf dafa baax ci ku la teral